Billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi delluwaat di sant sunu borom di wax alhamdulillahi rabbil aalamiin hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazida. sant yu tolloo xéewalam waaye lum ñu dolli it ñu sant ko cant gu tolloog lim ñu doon alhamdulillahi xaqu hamdihi ñu ngi sant yàlla dëggi cant gi yell ci diggante jaam bi ak borom di delluwaat di yeesal sunu njaam sunu toroxlu ak sunu jébbalu ci moom ak sunu nangu ne moom dong mooy yàlla ku dul moom du yàlla moo yeyoo jaamu mooy fay ku ko jaamu mooy def lu ko soob moo am moo sañ moo man moo xam mooy borom lépp di borom ñépp di borom fépp moom sunu borom subhaanahu wa taala di yeesalaat wéetal gi ñu koy wéetal ak nangu gi nu nangu ne moom dong mooy yàlla ku dul moom du yàlla di weddi lépp luy yàlla yàllalu ak lépp luy woote yàlla ak lépp lu ñuy yàllaal lu dul yàlla ñu ngi weddi loolu di saxal yàllaam gi moom sunu borom moom képp kott dong mooy yàlla ñu tënk ko ci ashhadu an laa ilaha illa allah gannaaw gëm géeg wóolu gi dëggal gi ci yàllaam gi wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di gëm di dëggal di wóolu ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni aj gi loolu la ñuy fàttaliwaat dañuy fàttali ñu jébbalu bu ñuy yeesalaat ci suñu borom ak njaam bu ñuy yeesalaat sunu diggante ak sunu borom nangu gu nu nangu ne mooy sunu borom ba ñëw wuy si ko ci wootem bii naan labbayk laahumma labbayk symbole boobu nga xam ne ni mooy symbole aj gi gën a rëy ci kàddu gi ñu wax durant ñu ñëw fi li muy tegtale rek mooy dellu ci kennug yàlla gi subhaanahu wa taala labbayka laa sharika laka labbayk dellu ne wane ne amul kuñ koy bokkaaleel ku dul moom du yàlla lu dul moom du yàlla inna alhamda wa ni'mata lak xéewal ak cant yëpp yàlla moo ko yeyoo wa ma bikum min ni'matin fa min allah lu ngeen am ci xéewal ci yàlla la bàyyi ko xéewal nag bu la ko sa borom defalee te defal gim la ko defal du dafa yell pour mu defal la ko waaye ci mbaaxam la ko defee ku ne ci nun bi yàlla bind fekke woo ko ba nga naan ko boole ma ci ndax boobu amagoo bu ñuy séddale nga fekkee ci nga naan sédd ma waaye yàlla bi muy séddale bind gim nu bind kenn ci nun fekkewul ki nga xam ne nag bi muy séddale fekkewoo bu la séddee cëram la waaye du sa cër xéewalu sàkk gim nu sàkk xéewalu dundal gim nu dundal ñuy noyyi ci oxygène am bi moom suñu borom di lekk ci xéewalam yi di naan ci xéewalam yi di sol ci xéewalam yi di dox di dem di ñëw ci xéewalam yi loolu yëpp buñ ko xalaatee innal hamda wa ni'mata lak xéewal yi ci yàlla la bàyyee ko kon cantiin moom moo ko yeeyoo alhamdulillahi rabbil alamin dëgg loolu lay wundu mooy dëgg cant yàlla moo ko moom wax nañ ko ci arafa gi yow bi ngay sant sax ndax mën ngaa sant ndax koo xam ne bu la defalee lim lay defal li nga koy santee sax moo la ko defal bu ñuy sant lu ñuy santee suñu làmmiñ lan la ñuy wax alhamdulilah ku la ko defal yàlla waaye yow ki la defal xéewal yi mu la defal ba noppi bi nga koy sant li nga koy santee sax moo la ko defal ndax mënati nga ko sant
ca dëgg-dëgg dañ koy sant ngir jaamu ko waaye nag ñun amuñ luñ ko sante da ngay moom sa bopp yilif sa bopp di sa kilifa bopp nit defal la loo xam ne nii moo la ko defal service bu mu la defal bu ko waratoo nga ne ko jërëjëf jërëjëf jooju bàyyeekoo ci yow jëm ci moom mais yàlla ñun sant gi ñu koy sant ca dëgg-dëgg nag ca dëgg-dëgg mooy sant boppam rek moom yàlla koo xam ne xéewal yi nga am moom la li nga koy santee moom la dañ ne julli sant yàlla la ñu ne waaw ndax sax kii julli mënati naa sant yàlla ndax yow bu dee balaa ngaa julli ndoxum yàlla mi ngay jàppee suufa si yàlla si ngay taxaw pour julli ndax léegi dëgg-dëgg yaa ngi koy sant mbokk yi liñ bëgg a ubbee sunu kàddu rek mooy fàttali lii solo sa aj dafa am la ñuy tuddee tamaraatul xaj loolu lañ bëgg a wax tuuti laataa ñuy ñëw ci wóoru tàggatoo gi ak information yeneen mooy aj yan meññant lañ ci war a jëlee garab gu nekk boo ko jëmbatee ba màgg bu amee doom yi booy witt war nga jëriñoo meññant bi ñun ban meññant lañ war a jëlee ci aj yi li ci jiitu muy wéetal yàlla borom bi tabaaraka wa taala ku ne ci nun boo fi jógee sa bëgg yàlla dafa war a yokk sa wéetal yàlla dafa war a yokk sa amour sa digganteeg sa borom dafa war a yokk la nga doon jaamu yàlla dafa war a yokk sa vitesse yi nga doon daw jëm ci yàlla vitesse yi dafa war a yokk yàlla dana fa firru ilallah daw leen jëm ci yàlla daw googu du ay tànk mais xol la fa sayru ilallah bil qalb dox jëm ci yàlla ci xol njëkkante leen mooy yow dogu goo amoon ci jaamu suñu borom dogu googu dafa war a yokk yow boo daan naafila say naafila dafa war a yokk farata moom li des sa dund moom waratoo koo tardé di ko julli ci waxtu waxuma nga koy ñàkk julli bu dee aj màkka deful ci yow ba ñettee tardé waxtu julli yi kon aj màkka amul benn effet bu mu def ci yow aj màkka dafa war a def effet ci yow yokk bëgg yàlla jaamu yàlla ba boo delloo nga yóbbaale yàlla ci wax yi yóbbaale yàlla mooy yóbbaale nit koo xam ne gis nañ ne kat dafa am beneen doggu digganteem ak borom subhaanahu wa taala loolu ci meññant ci fur yi muy jëlee ci aj gi la bokk ndax nag waxoon naa ko keroog mënoo wuy ji yàlla ba noppi ñibbi di wuy ji waat seytaan da ngay wuy ji yàlla wuy ji ko continuer waaye doo wuy ji yàlla ba noppi di dëppaat ah ñoo ko wax de ñun ñoo dugal suñu bopp ñun ñoo dugal suñu bopp ne yàlla wuy si nañ labbayka allahumma labbayka loolu lay tekki te baatu labbayka koo fonkul doo ko wuyoo ku la woo koo fonk ngay wuyoo labbayka sallallahu alayhi wa sallam dafa nawloo woon saxaaba yi nawloo ko moo tax ku ko waan labbayka la lay wuyoo ndax fonk gi mu fonk saxaaba bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen woowaan labbayka lañ koy wuyoo ndax fonk gi ñu ko fonk ñu ne kàddu la gooy wuyoo koo fonk sa kilifa d'abord koo bëggul sax juboo ak moom nangam bu la wooyee nga tànqam lu ko doo ko wuyu diw nga bañ ko faale ndax lan juboowu leen léegi kon ki ngay wuyu mooy ki nga xam ne nii juboo ngeen jubu nga ko jubu na la léegi yow kon aj gi dafa war a jur sa juboo sa digganteeg sa borom sa juboo sa digganteeg sa borom mooy nga am layu bi nga ajagul xëy na amoon lay buñ la bëggee woo ci yenn yi wala bëgg loo def loo lenn li mais léegi soo xasee ñibbi alaaji nga ajaa nga du nekk tiituru tur kese mais dafa war a nekk ci jikko ji ci pas-pas bi ajaa gi alaaji gi dafa war a am effet nag ci sa jikko ak ci sa pas-pas am na loo xam ne ni du yàgg kenn yàgg sa borom tabaraka wa taala la sa diggante ak yàlla la yow ak yàlla bu ngeen wéetee yàlla yëg ne sama jaam bii am na lu aj gi def ci moom ci loo doon naafila nga yokk ko loo doon zikkar nga yokk ko loo doon jàngal quran nga yokk ko loo doon tàllal yàlla loxo borom bi di ko ñaan nga yokk ko loo daan dem ci jàkk ja nga yokk ko loo daawul tardé ajjuma nga yokk ko boo daan ñàkk yeewu fajar léegi nga tàmbali di ko def ndax aj gi am na effet bu mu def ci yow aj gi dafa war a am lu mu yee ci yow yee lu doon nelaw ci yow mu yee ko mooy fitra ku ne ci noonu bi mu juddoo lim indaale mooy fitra mooy set wecc dara topp la lépp yàlla moo nekk ci yow léegi loolu nag diggante bi dafa am yu lay gaar ay tentatives yu ñëw di jéem a dindi loolu noonu ci yow di muur lu mel ne bàkkaar yi bu ñëwee tàbbi ci xol sallallahu alayhi wa sallam nee na day nekk nuktat sawda benn tomb bu ñuul soo tuubee ñu dindi ko soo tuubul defaat beneen bàkkaar mu ñëwaat nekk benn tomb bu ñuul ci xol bi nee na ci lay demee ba xol bi nag daj kapp ak ñuulaay
mooy li suñ borom di wax ci alquran kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. am na ñooñ dañu dem ba seen xol yi xuur, am na ñoo xam ne dañu dem ba seen xol yi xomaat. suñu borom ñu ne ko mel ni dañ ne ko lu jur loolu mu ne bàkkaar yu bari yiñ fàggu moo tax ñu dem ba yàlla faale dooma jaam bi dana dem ci bàkkaar di ci nuur ba allergie yàlla wala iyaadu billah. allergie yàlla mooy bu ñu lay wax lu yàlla bëgg sax da lay déranger. bu ñu waar ngay dégg, bu ñu waar gënoo ñoo ragal yàlla, bu ñu jaxaseeg yàlla. ndax lan yàlla da lay énervé loo, maanaam bu ñu tudd yàlla nga mer. ndax seytaane léegi moo installé wu ci xol, safara si seytaane taal ci sa xol, ndoxum yàlla bu ñëwee da koy fay, daf naan ndox mi bu mu yegg. léegi nag aj gi li mu war a jur sa yow ci yow mooy déconnecté boobu noonu la nga déconnecté woon ci yàlla, aj gi connecté waat la ak yàlla. yaa ngi ñëw ci dëkku yàlla, ñëw ci néegu yàlla di wër benn néeg bi ñu ne la néegu yàlla la. néeg bi dafa am rayon yu muy sànni ci sa xol, boo ko yëgee boo ko yëgul. maanaam diiraa nga fi nekk di ngay sawaree ci dem ci jàkka ji, sawaree ko ci nangam, rayon yooyu noonu la néeg bi di la sànni. seytaane tamit mi ngi lay xaar moom ak i rayon am yu mu lay sànni moom it pour dindi loolu ci yow. léegi nag loolu yow da nga koy xam booy dem, maanaam li ngay jëlee ci aj ji da ngay xam ne yow yaa ngi yóbbaale benn feuille bu weex tàll boo xam ne bi ngay ñëw li ci nekkoon ci lu ñuul lépp kaaba gi xëcc na ko bu doon ndox la ngecc na ko, duyal la ndox moo xam ne ndox mu set wecc la ubal la ko ne la yóbbul. ndox moomu nag seytaane du la bàyyi mukk fekk yàqul sa aj, fekk nanguwul sa yiw, fekk dugalaatu la ci lépp lu bon du nopp. yow nag yaay teel a xam loolu noonu li ne déedéet, waaye yow ajaa nga ñëwee nga Sénégal ne da ngay ganale, tisbaar jot julli woo, tàkkusaan jot julli woo ndax gan yi ñoo bari, ba timis jot ñu nodd timis nga ne xaaral ma jug wallaay dem julli ji. seytaane la roof na la galgal bu doy waar. maanaam yow sa bisu nganale la daaneel moom, sa aj gépp mu këpp. aj gi farata la d'abord, julli nekk farata, yow nga jógee ci farata sàggane farata. xool nga loolu. alaaji bu jógee koo ci aj gi bi mu ñibbee bisu nganaleem ajaa yi di ko akolaat wala mbokk yi di ko akolaat ne dañuy barkeelu leer gi nga indaale, ñi ngi koy fay, ñi ngi yàq leer gi ci saa si. attention, seytaane du bàyyi de, du ñu bàyyi de. bisu nganale yi nag lay tàmbalee ma ne la alaaji ñëw nga mbokk yëpp, man de sa sœur laa rek, sa nangam, sa sœur ki nga bokkal ndey ak baay, sa sœuru yaa ma neex ñëw di la akolaat yow alaaji bi ma ne sa leer gi nga indi mi ngi koy fay. seytaane ci yooyu la lay xaar. yéen doo joxe loxo ba ngoon jot, soo jógee màkka boo dee góor nga da nga war a bàyyi loxo jox loxo jigéen ju la daganu. Sénégal jël nañ ko moomale ko baatu ibaadu yi. yaa yow doonu yoo jigéen ibaadu nga, ibaadu tur la. yàlla ci alquran ibaadu bi mu wax ibaadu rahman la tudd, alladina yamsuuna ala al ardi hawnan. jaamu yàlla la tudd, jaamu yàlla yi nga xam ne bu ñu dox ci suuf dañuy doxin woo xam ne ku leen gis xam ne ñi ay jaamu suñu borom lañ, ci bañ a rëylu bañ a ngandulu wane ne ay jaam lañ. ñi xamul bu ñuy wax ak ñoom ñu wax ak ñoom ndànk, bu ñu wootee fitna ñu woote jàmm. ñi nga xam ne bu guddi jotee dana am benn heure buñ sàkkal yàlla sunu borom di naafi la jox ko yàlla, du ñu jël alal ju ñu moomul, du ñu njaaloo, du ñu nàngam. critères yooyu la suñ borom dajale ci benn saar bu tudd al furqaan, tuddee leen ibaadu rahman. waaye ñàkk a joxe loxo yeneen bi moo ko jàngale, du mbirum Masamba wala Mademba. sallallahu alayhi wa sallam moo ne inni laa usaafihu nisa, man du ma nuyu jigéen ju ma dagan. wax ci benn xadis na ñu jël ràbb bu weñ teg ko sa bopp bi dóor ko ba mu jeex moo gën a sedd bàkkaar bi ngay jëlee ci jox sa loxo jigéen ju la daganul wala góor gu la daganul. maxiit min xadiid la wax, maxiit min xadiid. ràbb bu weñ wala boog puso weñ bu ñuy ñawee pajaas yu mag yooyu, nee na ñu jël ko teg ko sa bopp bi di ko dóor ba mu jeex. li muy métti métti
moo gën a sedd bàkkaar bi ngay jëlee ci jël sa loxo jox ko ku la dagano seytaane ne la d'accord bàyyil ba nga ñëw sa bisu nganale lay xaar ma sol la bàkkaar yu baree bari gannaaw bi nga indee tuyaaba ju baree bari imagineel nga julli ci masjidul haram ñu bind la téeméeri junniy tuyaaba nga dem ci nganale perte 4 fan màkk gu tàng gii yéeg montagne yu métti yii léeg-léeg nga taxaw ci naaj bu tàng bii dox espace yi wër kaaba gii dox Safa ak Marwa bii dem mun na gële Musdalifa gu tàng gu métti gee suñ 4 fanu mun na yu saf yële waaw loolu yow nga dajale ko muy yiwu baree bari mi ngi mel ne Moodu rek bu dem bitim réew def fa 20 ans liggéey ay milliards ñëw ci benn fan woo mbokkam yëpp ñu ñëw mu jël lépp tasaare ko ñu naan ko jërëjëf yaaka baax sàmbay mbayaan la te def nga fa 20 ans Moodu boobu li muy perte yow ujaaj bi yow alaaji bi yow ajaa bi ci sa bisu nganale boo ci tardé waxtu julli wala nga dugg ci yooyu neexul yàlla yaa gën a perte Moodu boobu mbokk yi aj gi day war a dolli ci noonu ragal yàlla lim ne fa firru ila allah saari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama njëkkante leen daw leen kursu leen uti yàlla uti àjjana ji nga xam ne yaatuwaayam asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar li muy yaatu àjjana jooju moo ko gën a yaatu soo delloo nag aj gi dafa war a def ci yow njeexit yooyu noonu njeexitu man damay sàmm set gii ma yàlla setal aj gu nangu àjjana mooy fayam yonent bi moo nu ko wax sallallahu alayhi wa sallam alxajjul mabruur laysa lahu jazaun ila aljanna aj gu nangu amul lu ko yàlla fayee lu dul àjjana wax ci benn xadis ne képp ku aj diiran sa armal bi mucc nga ci lépp luy wax ju bon mucc nga ci def lu yàlla tere mucc nga ci lépp loo xam ne nii luñ ne ku aj du ko def la nee na buñ ne aj gi jeex na buñ ne aj gi jeex na lan nga cay jëlee nee na da nga ci jëlee tolloog liir bi muy ñëw ci àdduna ni mu ñàkk indaalee bàkkaar yow boo jógee ci aj gi te aj gi nga respecté yi nu wax nee na noonu ngay setee ci bàkkaar waaw yére bu set boobu nga yóbbaale noonu mu weex tàll noonu nga jëm ci suuf soo xam ne amul kaaba amul yenant ba ci zaahir amul kaaba amul yenant ba ci zaahir amul jumaa jooy dem di fa jullee ñu lay bindal 1000 julli ak 100 000 julli noo war a def boo yóbbaale yére bu set boobu noonu léegi mooy dañ ne borom bët buy métti day moytu kuy joxoñ borom bët buy métti day moytu kuy joxoñ de lépp loo déggati ñu ne lii ku ko def ñu faral la bàkkaar yow ujaaj bi boo ñibbee yaa ci war a jiitu ci def lu mel noonu ndax sàmmee ko sa bàkkaar yu set yi ba dootul taxati ki am problème mu dent problème mu bëñ bi dem na ba am yenn jafe-jafe mu dem seeti benn dentiste mu jox ko benn comprimé wala ñaar wala demal nga jëfandikoo ko quelques jours nga ñëw mu jël bëñ mi moo xam dafa buddi wala dafa nettoyé waat wala nangam léegi ne la nag éviter ndax bëñ bi sensible na léegi soo continuer bañ koo boros bañ a jëfandikoo lii mën na jural bëñ bi mu dem ba yàqu ñu dindi sa bëñ yépp borom bëñ bu sensible boobu noonu la li muy bàyyee xel li muy lekk ak lañ ko wax ne na nga koy jëfandikoo nu ko raw lañ war a xam ne ñun buñ jógee koo ci aj gi dañu nekk ay nit ñu sensible ñu wattandiku bàkkaar ndax dañ ñoo jox loo xam ne bu ñu réeree fu ñu koy amaatee mooy kuy dem ñu ne la kele àjjana ngoo bu ngay ñibbi ñu ne la sa kele àjjana sa caabi àjjana mi ngi nii waaw kuñ ko joxoon nga téye ko nii maanaam mu nekk lu palpable loo xam ne da nga ko gis nii ñu jox la ko ñu ne la sa caabi àjjana mi ngi nii nga téye ko ku doon ñibbi fii tey ñu ne la ngay ran ci kaaba gi benn buntu boo demee ñu jox la sa caabi àjjana caabi ji ñu jox la ko nii nga téye ko nii ca sa loxo caabi jooju foo koy denc ah boo ñëwee Sénégal fooy denc caabi ji te bi ngay dem nee nañu attention de bu réeree wóoraatul nga amaat ko de
yow ajjana jiñ la présenté ajjana ju neex joo xam ne nii amul damaa xiif amul damaa mar amul damaa sonn amul feebar amul sëqat amul tisli amul tànk yu métti amul bët yu métti amul bopp yu métti amul opération amul màggat looy gën a yàgg àjjana di gën a bees loo xalaat ci lekk mu fekk la loo xalaat ci naan mu fekk la biir àjjana nga dem ba xéewal yépp jeex nga ne yàlla deselatul ñu dara yàlla na leen jox naa leen rendez-vous benn bis pour defal leen benn teraanga ñuy xaar naan yàlla ban teraanga la ñu deselati ñun lépp lu doon xéewlu ak bànnee xéewloon nañ léegi ñun sant ko rek a war bis ba jot mu ne leen sama jëmm ji laa leen bëgg a wan ngeen waa àjjana sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog yàlla bu nu wanee boppam dañuy bëgg a seey ndax bànneex day mel ni mosuñoo xam luy bànneex ndax gis gi nu gis yàlla ci biir àjjana mbokk yi loolu neex na si ah yàlla ñu ko yàlla defal waaye bu ñu yàlla nangulee suñu aj gi defal na ko léegi nag mu des bu la ko defalee fii ak kañ la fii ak kañ la ñaata nit ñoo jàng ba am seen diplôme ñu ne leen def ngeen seen doctorat ñu jox leen seen diplôme ñu dem di liggéey ca liggéey ba gën a kawe def fa erreur ñu sanctionné leen mu yàq seen dund li des diplôme ba dootu leen jëriñati dara ñaata nit la du am na noonu la mel ci misaal jot nga sa laissez-passer àjjana mooy am nga sa diplôme léegi nag diplôme bi après liggéey bi defal nañ la contrat CDI nga ne léegi moom alhamdulilah xalaas man contrat la ma ci doon ñaan yàlla nangul na ma ko mais après mën na am lu topp ci sanction ci gannaaw contrat boobu noonu yàlla ñu yàlla musal ci sanction bu bàyyeekoo ci yàlla wallahi moo jaaxal jàmmkatu yàlla yo mooy ñaan bi ñu ñaan ñaareel bu ñuy faral di ñaan ci tawaaf yeeg yëpp yàlla ñu yàlla may mujj gu rafet dinaa koy wax lu bari yàlla ñu yàlla musal ci kasaara gàtt fan deegu ñaaw ak mujj gu ñaaw deegu ñaaw ak mujj gu ñaaw mujj gu ñaaw loolu laa ci jublu mooy dem bay ba dara deseetu la lu dul génn àdduna nga déconnecté wu ci yàlla waaw yàlla ñu si yàlla musal li tax nitu yàlla yi ñemewuñu woon a bàkku wala buñ ko defee tuub tiit ndax seen xaal fam toll taxoon ñu bàkk fuñ toll dañuy jooy di ñaan yàlla mooy dañoo xam ne yàlla dara safu te alxaaj mal dana yàlla bu doon am sant njuuy lay sant njuuy defe naa wolof boobu ñëpp dégg nañu njuuy mooy boo demee ba ne yàlla moom am naa ko fii la nekk mu ne la du nekk ma foofu mu ne bu doon am sant njuuy lay sant mooy bés boo demee ba naangu rek ne mbir yëpp baax na yàlla ne la kaay mu war la tàmbalee koo sax sallallahu alayhi wa sallam dane kenn ci yéen jëfam du ko yóbbu àjjana ñu ne ko ba ci yow mu ne ba ci man sama jëf mënumaa dugal àjjana illa an yataxammadani rabbi bi rahma xanaa yàlla rek suturaal ma defal ma yërmandeem loolu doo nga ma mën a yóbbu àjjana mais sama jëf sax mënuma yóbbu àjjana waaw ku jox garantie waxuma duggam àjjana moom waaye mu mën a yóbbuwaate àjjana ëllëg kooku mu ne man sama jëf sax mënuma yóbbu àjjana ñun na kon ñun ñi nga xam ne nii bu ñuy julli suñ teewlu ci yàlla des na bu ñuy wër kaaba ga suñu teewlu ci yàlla des na bu ñuy dox Safa ak Marwa suñu teewlu suñ digganteeg suñu borom des na rawatina jamonoy téléphone yii da ngay wër kaaba gi sa xel nekk Sénégal wala mu nekk France wala Belgique wala Londres ña nga fa bàyyi waaw selfie am période bi ngay selfie seytaane mi ngi ñëw taxaw naan la waaw kay wanal gaa yi ne yaa ngi ci kaaba gi gis nga sew-sew bu doy waar boobu fi ñu seytaane di jaar maanaam yow yéene jël maanaam yàlla moom xam nga xoolul nit ñi moom dañuy xool Sëriñ Tuubaa dane rabbu yanduru ila ma batana alxalqu yanduru ila ma alana wa rabbu yanduru ila ma batana Sëriñ Tuubaa mu ne nit ñi moom ñooy xool li ci biti mais yàlla li ci biir lay xool inna allaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla xoolul nu ngeen mel da ngeen a rafetam da ngeen a boo da ngeen a bel nee na xoolul loolu moom xol yi lay xool ak jëf yi moom suñu borom léegi nag mbokk yi meññeent mi ñu war a jëlee ci aj dañu war a di bàyyiloo xel yàlla fu nu toll li ñuy tuddee muraqaba jaam bi dafa war a dem ba yegg ci lu muy def di ci sédd yàlla
lu muy wax da ci sédd yàlla. looy def boo ci sentirul yàlla nga bàyyi ko. aj gi dafa war a def ci yow connexion boobu sa diggante ak sa borom. amour bëgg yàlla mahabbatullah aj gi daf ko war a def ci yow ndax aj gi waxoon naa leen ko lépp yàlla daf ko jël ngar daajoo aaki moom nga ñaan dafa séddale lépp aj gi moom mu séddoo ko da nga armale allahumma inni nawaytu xajja wala umra yàlla fas yéene naa aj wala umra déggal ba nga déparé ba nga daanelee labbayka allahumma labbayka ba mu jeex moom la moo jël lépp inna alhamda laka wa ni'mata laka wal mulka laka la sharika sant yaa ko moom xéewal yaa ko moom nguur yaa ko moom ba boo jugee koo ci aj gi war na def ci yow waratoo rëy waratoo yëg loo am wala loo xam lu mu waaye lu ci nekk da nga koy sant yàlla xam-xam boo am jaratul nga koy bàkkoo may nangam maa xam nangam ma déedéet waaw ñun nguur gi ñoo xeex ba am ko nangam terme yooyu léeg-léeg ci société bi non loo ne maa def nangam ba am ko am na ku ko def te amu wala déet yeewu fajar ak dang-dang yi bu doon mooy tax a bëri xaalis baara ñi ngi yay yenu saako ya ca Sandaga di ko wàccee ñay yenu saaku ceeb ya ca marché Zeng wala di ko wàccee marché Thiaroye ak saaku soble ya ñooy ëpp xaalis borom magasin ba waaye ñoom dañuy wàcc seen chiffre d'affaires du weesu 10 000 francs borom magasin ba chiffre d'affaires am ci bis bi nekk ay millions kon du dang-dangi ga mooy maye waaye yàlla mooy séddale nu mu ko soobee am na ko la dàqoon a jàng fuuf bi ngeen nekk école te nga ëppale ko diplôme kon du njàng mu bari moo la may sa diplôme yi nga am topp ko ba mu jeex na ba ngay nekk daara ji am na ko la dàqoon a jàng fuuf gën laa sonn gën laa yuuxu ca kaw nàngam waaye la nga fa jëlewu ko yàlla mooy séddale nu mu ko soobee noonu nga koy toppee ba domaine yëpp jeex teel a dem marché taxul a jël la fa nekk am na ko la dàq teel a yeewu te teewul yow may yéex a yeewu yaa ko ëppale la ngay gañee ca marché jaam bi dafa war a gëm loolu xam ko waaye dund ko bu delloo ci aj damay misaal muraqaba mooy bàyyi xel yàlla ci benn misaal xaw ma sax nu ma dikkalee woon ay at yu bari mat na fukki at ak juróom bi ma dalee wax ci média ma toog di jàngale muraqaba rek muy fugg lu bàyyi xel yàlla rek misaal moomu dikkal ci rajo bi boobu maa ngi Sénégal rajo misaal mi mooy bàyyi xel yàlla ni mu mel ma ne dafa mel ni nga toog fii nii ci benn saal bu yaatu toog ci fauteuil bi ñu ubbi buntu saal bi nii nga janoo moom digg bëccëg nag nelawoo gëmmantewoo yaa ngi xool nga toog gis jaan ju raam dugg si ci biir saal bi nga ne ba xër nit jug taxaw mu jàdd ndeyjoor wala càmmoñ dugg ci ron fauteuil nga jug taxaw yow ci kaw fauteuil bi di wër jaan ji gisatoo waaye jaan jaa ngi ci saal bi de yaa ngi janoo buntu saal bi génn xam nga jaan jaa ngi nga toog ba mu yàgg de dégg am tëgg ay ñuy sabaru di tëgg ma riir ma bari ñenn ña boole sax di fecc lu mat fukki nit dugg si ci saal bi mën naa am sax ñu ñëw di la tàgg si la yaay diw nangam dañoo dégg sa mbaax fecc ma bari tëgg ma bari waaye yow mi nekkoon ci biir saal bi gis jaan yow tëgg mu bari mais fecc mu bari defe naa munuñ laa tagg wala ñu wax ba sa xel jógee ci ndax xam nga ne mi ngi ci jaam bi noonu la war a dundee ci kaw suuf ci bàyyi xel yàlla lu coow lu bari lu nit ñi bari lu wax ji bari attention yow bàyyil xel yàlla rek ndax gars yi xamuñ ne jaan ngi ci saal bi de wala suñu borom ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun ndax ñi xam ak ñi xamul danañ tolloo tontu bi mooy déedéet du ñu tolloo ñoom xamuñu moo tax ñuy tëgg ka fecc léegi rôle borom xam-xam bi mooy moom moo xam jaan ji maa leen attention de am na jaan ji ne ci saal bi loolu mooy rôle borom xam-xam mooy fàttali nit ñi yàlla pour bàyyi loo leen xel waaye moom mi xam yàlla waratu la dem nag bañ fàtteloo ko ne ko jaan jaa ngi ci saal bi ba mu fàtte ko Sëriñ Tuubaa dafa wax ci masaalik ne wa man yada yaqiinahu limal waraa yadunnuhu fa huwa gumrun aqluhu bàllen waaw
Sëriñ Tuubaa ne wa man yadaa képp ku bàyyi yaqiinahu li leer ci yow li mal waraa yadunnu ngir nit ñi li ñuy njortu naan ah moom de nii la mel yow nga xam ni nga mel xam sa bopp maanaam nit ñi naan la yaa baax ba nga gëm ne yaa baax yow te xam ne baaxul yaa ragal yàlla ba nga gëm ne ah kon gaa yi ne nañ maa ragal yàlla kon ragal naa yàlla maa jub yaa jub gaa yi ne nañ gannaaw damaa jub moom damaa jub te yow xam nga sa bopp mu ne yow bu ñuy wër ku feebar ku ñu war a faj yi feebaru xel Sëriñ Tuubaa mu ne nañ la jël yóbbu mooy misaal bi ba tey rek yow xam nga ne jaan-jaan ngi ci saal bi mu leer la gaa yi ñëw nga leen jaan-jaan ngi ci saal bi ñu ne saa yi xam naa da nga doon nelaw rek fii amul jaan bi nga leen billaahi maa ko gis ñëpp ne la waaye yow saa yi fii amul jaan dara lal sa xel ñëpp nga naan ah kon gaa yi est-ce que waxuñ dëgg daa mel ne wax nañ dëgg kat daa mel ne wax nañ dëgg te yow yaa ko gisal sa bopp mbokk yi bu ñuy takk say sax loolu la xutbakat bi di daanele laayam wa taqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana aleykum raqiba yéen couple bii ñuy maye tey jii na ngeen bàyyi bis ni ki xel tey yàlla ne yàlla mi ngi leen di surveiller ci sëy bi yow ko góor ki loo def lu deful ci sëy bi yàlla ngi lay gis yow ko jigéen ki loo def lu deful ci sëy bi yàlla ngi lay gis bàyyi xel yàlla googu xutbakat bi di wax ci sëy boobu yow ujaaj bi bàyyeekoo màkka bàyyi xel googu nga waaroo bàyyi xel yàlla sunu borom waaw ki dem màkka bu ñëwee ñibbisi yemoo ki mos ta dem màkka ci ñàkk bàyyi xel yàlla sa coono ba réer na la sa coono ba wallaahi réer na la yow dafa mel ne da nga war a jëlee màkka feebaru bëgg yàlla booy dem di ko wàllaate feebaru bëgg yàlla boo war a yóbbaale di ko wàllaate ba ku la jege ku la déglu ku la nàngam yëg ne kat diw indi na feebaru bëgg yàlla bu muy wàllaate nitu yàlla yi dafa am ku misaale noonu ànd ak ñoom ne dañu mel ne dañoo yor feebar boo leen jegee ñu wàll mooy misaalu mbaax ak mbon kii def lu baax nekk ci lu baax boo ko jegee yàgg ànd ak moom léegi tey nga bëgg baax ki sàggan di def naka su dul noonu boo yàggee ànd ak moom léegi tey nga sàggan di def naka su dul noonu da nga gis koo xam ne mosula tux lan moo tax muy tux mooy dafa yàgg ànd ak tuxkat mu bëggaloo ko tux mu tàmbalee tux gis ku ma sa naan bëggul naan waaye xaritoo kuy naan mu yàgg naan ànd ak moom moo tax mu xëy di naan gis nga li safaanu dorog ki ko dul jëfandikoo yàgg ànd ak ki koy jëfandikoo njaaloo ki ko dul def yàgg ànd ak kiy njaaloo noonu nga koy toppee ba mu jeex yu safaanu ni nga xamee ne boo amee xarit bu koy def ngeen yàgg ànd mu bëgg loola ko yàlla tamit bëgg yàlla noonu la mel nit ki li muy dégager ci yàlla di ko incarner ci yàlla nga yàgg ànd ak moom di ko gis muy pratiquer muy wax ngay déglu muy jëf ngay gis day dem ba mu yàgg bu la koy wàll doo ko yëg ndax dañ ne jikko day sàcc ci jikko inna tibaa tasruqu tibaa maanaam am na lu nekk ci yow loo xam ne xamoo lu mu doon waaye bi muy jël lenn di la ko bëggloo doo ko yëg sax damaa dama ngay gis mu bañ dara ba mu yàgg mu xëy bëgg ndax lan dafa yàgg jaxasoo ko bëgg loolu bëgg yàlla bëgg dara ba mu yàgg mu xëy bañ ko ndax lan dafa ànd ak ku yàgg ku bañ loolu arabane laa tasalil mar'a wasal an qarinihi inna al qarina bil muqarani yaqtadi bul laaj docteur ba mooy kan laajal ñi muy àndal ñooy ñan ndax ñi muy ànd rek bu yàggee day jël seen jikko gis nga nekk boo nekkee ci monde élevage ñi yar xar wala ñi yar ganaar wala nangam nga yàgg leen a fréquenté déglu ñuy wax ci yooyu noonu bi muy yàgg nga bëgg a yar xar sax doo ko yëg da ngay toog ne man de bëgg naa waaw monde ñoom Adja Walimata tamit dem katu màkk yi boo leen yàggee fréquenté léegi tey nga waaj a di tàmbalee dajale paas ngir bëgg a dem màkk ndax màkk la ñuy waxtaanee mun na bañ demee arafa nangam nangam nga naan ah man de arafaat mun naa màkk gi may dégg mi ngi ma tàmbalee intéressé am na ko xam ne bi muy seetaan aj gi tàmbali seetaan daaw jéeg daawaati jéeg la ne ah man nag bëgg naa aj léegi nag
waaye bu mu seetaanagul bëggagul kay gis nga doomu aadama li muy xool ci bëtam di ko dégg ci noppam di ko fréquenté ba muy toog di bëgg loolu sax du ko yëg day toog rek bëgg ko tàmbali ko wax yàlla tamit noonu la mel. moo tax ñu lay digal ngay dem di toog ak borom xam-xam yi di déglu waaraate di nangam ku la déconnecté ci yooyu mi ngi lay déconnecté ci yàlla. da ngay déglu waaraatekat bi yàlla nee na rasulullah nee na borom xam-xam yi nee nañ yàlla nee na rasulullah nee na borom xam-xam yi nee nañ yàlla nee na bu yàggee loolu day def bëgg yàlla ci sa xol ndax turam boobu ngay dégg. tey monde football bi ñi bëgg football bu ñu toogee waxtaan yow bëggagoo football waaye ñi ngi waxtaan discuter nangam maanaam yow bokkagoo intégré ko ndax xamagoo li ñuy wax lu mu 1 mois 2 mois rek nga ne xaaral ma seetaan benn match booy seetaan yow it bu ñuy commentaire yow it nga tàmbalee commentaire am keroog ni mu bëggee bal bi moo baaxul non arbitre bi classement bi moo baaxul ndax lan yaa toog ak ñuy commentaire ci bëgg yàlla tamit noonu lay mel ci doomu aadama yow ujaaj bi tamit boo demee kooku nga war a doon gars yi bu ñu waxtaan ci leneen yow ngay waxtaan kaaba ga de boo ko wëree bañ demee naan sam-sam bañ wëree kaaba ga ba noppi gannaaw ma xam Ibrahima nag ràkk yi ñu fa julli ay booy dox Safa ak Marwa diggante bi góor ñi dañuy daw fii jigéen ñi taxaw fii mun daje nag métti na gaaw waaye nag jaamu yàlla la docteur sax nee nañu sport la ndax am na geres gu muy dindi ci yow nangam mun na sànni jamra ba dañ na saytaane xeer ya akay léegi tey nga tàmbalee wàlla yow feebaru màkka ñi nga fekk soxna si bëgguloon a ñëw léegi tey mu bëgg a ñëw borom kër gi bëggutoon a ñëw léegi tey mu bëgg a ñëw doom ji bëggutoon a ñëw léegi tey mu bëgg a ñëw léegi nag noonu lay continuer nag ci lépp luy pratique boo xam ne boo jógee ko màkka da ngay sensé lu bari am na ajaa bu ne ma oustaz bu ma delloo màkka bu ma delloo sama réew yorul may tudd man réew waaw ndax damay continuer létt di létt am déet ma ne ko bu dee kawaru kese bu dee jokk xaram anam loolu ngeen ciy déggee bu dee ajaa bi moom nee na bu demee ndax day continuer di meesaate ma ne ko déedéet léegi meesu nag na seeti leneen mi na ñaan leneen lu muy suturloo loo xaraam kenn du ci dellu boo jógee koo ci aj gis nga baat yooyu la ñu seytaane di këfee mooy amagoo leneen mais laataa ngay jàpp loolu loo jàppoon sallallahu alayhi wa sallam dana képp ku bàyyi lu xaraam ngir ne yàlla moo ko xaraamal nee na dogg googu nga dogg ci bàyyi lu xaraam dana tax suñu borom jox la lu dagal métier yi benn rek yàlla wàccewu ko bu doon benn bi kese la nga mën a yem ci benn boobu yow kay yaa tànn boobu ne boobu laa bëgg man waaye am na yeneen yoo mën a def yooyu yàgg naa cee waxtaan man sene 2008 laa nekk di waxtaan ak Modou yi ba tey 2008 question yooyu dikkal na ma ba tey am na borom xam-xam yoo xam ne bu ñu ñëwaan ci réew yi ëpp fañ daan léetee dañ naan leen noonu da ngeen a loru man leen loru wu leen de Maxtaar Saaray wax loru wu leen de ku loru mooy soo léetul doo lekk nii tey soo léetul tey doo naan mën nga faatu tey nga létt ngir lekk la des xaraam na ba keroog ngay xiifaat la des ci li nga léttoo noonu bi nga lekkee ba suur la ci des xaraam na ba keroog ngay xiifaat loolu mooy ku loru ku loru léegi mooy nga am benn terrain boo jënd Sénégal di ko tabax dama adama boo ko bëggee da nga koy wax li koy jëriñ rek li ci des nga bàyyi ko digganteem ak boromam docteur nee na xeesal yëpp ku dem loo amoon ci ay produits da nga koy sànni yuy xeesal waaw bien sûr xeesaloo meesuwoo nuyu jigéenoo xam nga nuyu laa waxuma teg la fa elaaji bu dem aéroport ñu teeru la di la tegi lex nay sa jabar wala sa doom de wala ajaag maanaam keroog lan laa leen wax bi ñuy sànni suñ dernier tour bi ca suñu umra ba la defe naa nee naa la xeer yi ñu sànni seytaane mi ngi gàddu yenn xeer yu ni toll fas yéene fay fas yéene fay dañ ci bàyyi xel tuub lan mooy tuub wa surutu tawbati an nadamu ala ma faat laxdari bi ñuy njëkk a jàng ci daara ji téere xam-xam bi ñuy njëkk a jàng ci daara ji dane sartu tuub mooy nga réccu li nga defoon li weesu te neexul yàlla première
wa niyatu an laa yauuda ila danbin fii ma baqiya min umri. deuxième bi mooy nga fas yéene ci sa xol li des ci sa dund dootoo defati bàkkaar bii ngay rëy. troisième bi mooy amul waaj bi nga tuubee ca saasa ngay bàyyi lu bon la ca saasa. ñett sart yi mooy sart tuub boo ko defee tuub nga tuub bu sell loo defoon ci bàkkaar suñ borom jéggal na la ko su ko nangoo dëgg sax day jël mbooleem loo defoon ci bàkkaar li weesu mu soppi ko lépp mu nekk tuyaab tegal la suñ borom mbaax googu la baax. waaye wala yaqula xata yahdiyani Allah nee na bul toog naan damay bàyyi rek ba yàlla jubal ma waaye naa xaar ba ci kanam. gaa yi mbokk yi yóbbuwaatekat bi xaarul kenn de. ñu ngi delluwaat di jaale sunu mbokk mii di alaaji su jaxat soxnaam si ku waxoon alaaji ne ko boo demee màkk sa ginnaaw lay des mën na xaar ba déwén waaye soob na yàlla démb lañ ko woo tàggee ko soxnaam muy sunu dogal muy dogalu sunu borom bu doon moom moo yor dogal bi xam nga sax dana bàyyi ba ñibbi waaye xoolal téléphone am mi ngi sonné boobaak léegi di borom kër am njaboot di boromi mbokk sa ginnaaw nga dem sa soxna nga bàyyi ko mu jagadi am nga yaakaar ne da nga ñibbiwaat fekk ko ñaanal nga ko yàlla sax bi nga ñëwee ngir mu saafara ko waaye yàlla dafa gis ne bi nga ko ñaanalee pour mu wéral ko mu jël koo gën mu ne bàyyil ma jël ko. wax naa ko démb bi ñu ànd ak ajaaw limate di ko jaale ci néegam mu ne ko bu sooboon yàlla mu jël ko te bi mu koy jël nekkoo ci bërëb bu yaakaaru pour ñaanal ko yàlla waaye xoolal yàlla li muy def yaay borom këram ñaan bu ko nit di ñaanal ak seede bu ko nit di seedal sa bosi ëpp doole. yow sa ñaan ëpp doole ci ñaan bu ko waaye di ñaanal nga nekk ci dëkk bu ñu yaakaaree ñaan kaaba gi ni nekk sa wet soo doxee yegg fa yàlla jël koo xam ne nii ku la jege la di sa soxna sa ñaan ñu yaakaar ko nga nekk ci bërëbu ñaan métti na ci ndeyjoor ci càmmooñ waaye mbégte laa kontaante ci ndeyjoor yàlla gis nga mbiram yi noonu lay ñëwee. am na beneen ajaa bu fi sëram wàññeeku kan la ajaataa ko ma nga nële sëram mi ngi ñëwoon ci beneen agence ACT dafa toog ñu woo ko ne ko wàññee ko de matagul juróomi fan wala ci lay toog dem na mun na ba ñibbi moom suma juumul arafa la wax ne gise nañ fa bisu arafa gise nañ fa bi muy gisee ak moom bisu arafa ku nekk woon tey ngeen di mujj gisee mu ne la mukk waaw ku tàgg say mbokk fa Màkka ñu tàggatoog yow fa Màkka gunge la ba aéroport ñaanal la nga ñaanal leen ñàkkul sax jënd nga ay bagage bàyyi Sénégal ngir boo dellu see bi nga ñëwee fii loo gis ci sëri ci lu rafet nga jënd ngir boo delloo ngir say mbokk ak say jege ñaari suñ borom ne la yow doo dellu fii ngay des yàlla ay mbiram noonu lay ñëwee moo tax damay xaar pour bàyyi lu bon yàlla mu ci yàlla musal loo yëg ne yàlla bëgg ko rek bàyyi jamono ju nekk nag la rawoon rawatina jii ñu toog nii nga xam ne jamonoy crise cardiaque baa ko daaneel dafa doon toog rek nooyi nga fatt na nangam dee yu bettee nit ku feebar sax xëy nga mën na ne feebar na lu yàgg mais toog rek ñu lu ko daloon nga ne xanaa àpp bu jot gannaaw na mbir yi noonu la tëddee nañu tuub balaa ñëw mbokk yi foofu laay tënkee sama kàddu ci fàttali gi ci meññeent yi ñu jëlee ci aj ngir mu nekk suñu yóbbal ñu yóbbaloo yàlla bi ñuy ñëw danañu wa tazawwadu na ngeen ut yóbbal sërica fa inna xayra zaadi taqwa yóbbal bi gën bi ngeen di yóbbaale màkka mooy ragal yàlla ki ne la booy dem yóbbal bi gën mooy ragal yàlla booy ñëw ba amoon lu ëpp ragal yàlla danaa ñu bu ngeen di ñibbi moom ngeen war a yóbbuwaale kon dañu war a yóbbaale ragal yàlla bëgg yàlla wéetal yàlla wéeru ci yàlla doyloo yàlla kennal yàlla lépp lu jëm ci li yàlla moom ci diggante jàmbeek boromam dañ cee war a duy suñu ndab ba mu fees ñu yóbbu yàlla ñu si yàlla dimbale yàlla ñu si yàlla jàppale waaye yàlla ñu yàlla musal ci seytaan yàqkatu jëf bi yàlla ñu yàlla musal ci aka doy waar aka doy waar seytaane dañuy ciy muslu a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim nañ koy wax fu ñu toll di muslu ci seytaan benn xisa laa ci nettali ci doy waaru seytaan dafa am benn jaamukatu yàlla bu yéeme woon ci jamono ci jaamu yàlla nit ñi daan ko dikkalee ndeyjoor ak càmmooñ demoon na ba muy ñaanal nit ñi ku mu ñaanal sa aajo koy
bi ko seytaane nammee galgal dafa seet benn xale bu jigéen bu rafet seytaane dem dugg xale bu jigéen boobu muy daanu rab gannaaw sëriñ bi borom cër la ci yàlla ba comme ñaanal sa aajo faju mu xam ne bu daanelee ndaw si danañ ko yenu yóbbul kaw sëriñ bi mu dugg ndaw si di cat di fu nañ yóbbu ko fa ndaw si continue rek di daanu mu soppeekuwaat jeneen jëm mu dem ci ñeneen ne leen kii yóbbu leen ko ci diw bu ngeen ko yóbboo ci diw ñi fa dem ñépp bu leen ñaanalee seen aajo faj ah ñu ne kon nañ dem seet gannaaw fu nekk dem nañ fa biñ demee yóbbu ko ci nitu yàlla bi dañ ko yóbbu rek mu tiim ñaan rek ndaw si dellu ànd ak sa ko ne cocc mbokk yi sant gërëm kontaan daal di dem yóbbu seen kër ñu yóbbu ko ñaari fan ñett rek mu duggaat ndaw si daanuwaat caddi ñu ne gannaaw yóbbuwoon nañ ko ci diw nañ ko yóbbuwaat ñu yóbbuwaat ko mu ñaanal rek mu wér mu jigi mu gën a jegee seen mbir yi di ko daaneel par benn fan bu nekk ndaw si daanu ñu yenu yóbbulaat ci mu jigi bi ñu sonnee ci bàggante bi seytaan ne leen mais yéen te ngeen ko bàyyi gannaaw moom bu ngeen ko fa yóbboo mu tane ngeen ko fay bàyyi xëy na am na yeneen tegtal yu am yoo xam ne bu fa defee ay fan su ko defalee dootul daanooti ñu ne ko loolu di dëgg la ñee la ko yóbbu ko kër sëñ ba ko ñu bàyyi ko fa ay fan seytaane ak ndaw si seytaane ak sëñ bi dugg ci xolu sëñ bi rek jëm ci xale bu jigéen góor gi dem ba jaamu yàlla mi tàmbalee sooxe ndax di bàyyi xel ndaw si bàyyiwu ko ba naka su dul noonu dox seen diggante bi loolu amee ndaw sa def na fa ay fan ba defi weer ndaw sa am lu mu yëg ci yaramam mbokk yi yëg ne ndaw si am na lu gaar ñu laaj ko lan moo xew mu ne ki ngeen ma yóbbu woon mu may faj na fekk sax laata mbokk yi di ko yëg seytaane moo njëkk a wax ak sëñ bi waaw sëñ bi la waxal mbokk yi yëgaguñ ko dafa wax ak sëñ bi ne ko feeñu ko beneen jëm ndax yëg nga li xew mu ne ko lu mu doon mu ne ko sa malade bi ñu la indiloon de am na lu ko topp de mu ne ko lu ko topp mu ne waaw lu ko lu mu doon mu ne ko dafa war na lor man nag am naa ci pexe laata mu wax mu ne ko am naa ci pexe mu ne ko ban pexe nga ci am mu ne ko yow kilifa nga ci dëkk te àdduna bi ñëpp dañ la ñëw ñi la xam ñëpp la naw lii buñ ko yëgee dana yàq sa répétition man xalaat bi ma ci am mooy gannaaw yëgaguñ ko siiwagul da ngay rey ndaw si boo ko reyee ñu jàppale la nga dem ba ci àll bi nga suul mbokk yi buñ ñëwee gannaaw ñoom fàtte nañ ko sax ndax booba léegi ñu ngi la ko fi bàyyi buñ ñëwee da nga naan leen rab yee ko daanaloon rek mu faatu suul naa ko jeex na coono fa la yem mu ne ko loolu dëgg la solution la mu nangu dem fekk ndaw sa jam ko mu faatu mu def loolu ñu waxoon suul ko bi mu ko suulee ba noppi nag seytaane daw dem ci mbokk ndaw sax ne leen woo daw leen ñëw nag seen doom ji ka ngeen jëloon wóolu ko pour mu faj seen doom rey na seen doom ja ba jàpp ko gas na ko suul ñu ne ko mukk diw du def loolu mu ne kaay leen ñu dem ngeen laaj ko ko ñu dem ñu laaj ko sëñ bi mu ne leen dogal la ñëw de ba gas naa ko suul rey na nit njaaloo na wax na lu du dëgg mu des beneen seytaan ne leen kaay leen ñu dem ma wan leen fa mu ko suul ñu dem mu gasal leen bàmmeel ba génne leen ko ne kii du seen doom mi ngi nii moo ko rey suul ko gis ngeen ëmb ba lii la doon nëbb ñu jàpp sëñ bi dóor ko ba pendre ko nii yeew biñ ko sonnalee ba mu sonn seytaane dikkalaat ko ne ko mu sol nii ne moom dogal ñëw na rek xam naa bu ma la bàyyee fii dañ laa na ma sànk léegi da nga may sujjóota rek soo ma sujjóotalee ma yeewi la fii nga nekk mu nanga wàcc sujjóotal seytaane ne ko la man kay pare naa ci yow
daw ba ko fa xoolal jaamukatu yàlla bale fi mu tolloon ak fi seytaane mu jeg moom njaalooloo ko rayloo ko nit fenloo ko su jootalaloo ko lu dul yàlla maanaam mu jaamu lu dul yàlla ba noppi mu daw bàyyi ko mbokk yi seytaane pexeem loolu yi téere yi dañ ci bind xisse yu dul jeex pour wattandikuloo doomu aadama bi seytaane ak i pexeem bu doon ñun ak yàlla dong la kon problème du am de ndax danañ góor-góor luñ man danañ def lu jaamu yàlla duñu raw mooy yàlla danañ ko moytandiku waaye nag mbër mi moo dul bàyyi kenn sa daane loolu yàlla ñu yàlla musal ci moom yàlla ñu yàlla musal ci ay pexeem su ko defee loolu moo doon fàttali gi li ci topp mooy li ci suñu kanam insha allah li ci des mooy heure bi defe naa yëg ngeen wala ñenn ñi yëg nañ ñi am na coppeeku xam naa xibaar boobu moom du neex ñu bari docteur a ciy jiitu ak alaaji bi namm Sénégal alaaji bi xam naa alaaji yi lay doon waaye am na ku manifesté wu koo xam ne moom boo ne ko namm Sénégal mu ne lool ah waaw da ngay yegg ci lool ah Ahmadou am na lu mu leen waxoon bi ñuy nekk Liberté waxoon nañ leen ne aj gi def ci am loo xam ne sunu loxo la nekk am loo xam ne mi ngi ci loxo gouvernement Sénégal am loo xam ne mi ngi ci loxo gouvernement saoudien bii nag génn na moom it sunu loxo mooy mbirum vol yi ñëw géeg retour yi moom nekkul sunu loxo mi ngi ci loxo gouvernement Sénégal ak bu saoudi ñoom ñoo xam nu ñuy organiser seeni vol le 16 daal lañ ñu waxoon muy suba ba tey ci bëccëg defe naa 13h jot na ci la Ahmadou jot xibaar ñu yónnee ko message que am na changement pour suba muy le 17 mais ci guddi gi ay booru 1h du matin wet googu incha allah lañ wax ne lañ ñu fiy jël si la ñuy décoller kon la ñuy décoller wala lañ fiy jógee ci lañ fiy jógee ñu ngi war a dem mardi ci ay 9h kon ñun suba ci ngoon incha allah 18h la ñuy génnee fii pour dem xaram 18h. suba ci ngoon 18h suba mooy lan altine war a defi li ñuy tuddee tawaaful wida muy wëru tàggatoo wër gi noonu la tudd tàggatoo dañ ne boo ko defee defaat fi fan ak guddi wala guddeeg bis wër gi da nga koy defaat moo tax bi nga demee ba jeexal nga koy def condition bi mooy boo ko defee lépp looy doxaat ne soxla day dellu ci sa ñibbi man nga génn jënd lekk wala nga jënd ndox wala nga ne ah man de am na benn kol bu ma fàtte woon fii rek te yooyu sax am nañu ko bañ waaye madhabu Malik nangu na ci yu mel noonu nga xam ne day dellu ci sa ñibbi waaye bépp soxla bu génn sa ñibbi boo ko doxee da ngay delluwaat ci kaaba gi tàgguwaat mën nga julli ji dellu si kon bu ñu defee tawaaf boobu ba noppi toog ci hôtel bi xaar sunu oto sunu biis incha allah fekk na sunu bagage yëpp incha allah maa Ahmadou mi ngi may jox xibaar léegi ne woo nañ ko ka bagage yi danañ ñëw jël si ko tey bu yegsee léegi nii dañuy arrêté dem wàcce bagage yi ñëw mottali joxe diplôme yi incha allah bu bagage yi demee ku ci nekk li lay dese mooy saag bi ngay gàddu sa saag amee yaa koy teel sa bopp sa saag boobu amul def weñ boo amoon sa ciseau wala sa rasoir wala sa paaka wala yu mel noonu yëpp génneel parfum bu toll ci yenn garaam yi yëpp génneel nga maye wala nga seet noo def boo demee bu ko machine yi détecté dañ koy sànni du dem ak ndox lépp luy ndox kuddu weñ la ba tey lépp luy weñ lépp luy liquide ba ci diw bu tollee ci yenn garaam yi dara du jàll nga bàyyi ko xel pâte dentifrice
pâte dentifrice bu dul gramme bu tuuti bu ndaw. bu ngeen ko tëjee waroon ngeen xam man mii. nangu nañ ma déodorant ak sama parfum boo xam ne 100 000 lay jar aéroport Dakar barki Khalifa Ababacar Sy man dama ko fàtte ndax dugaluma ko samay dooma ko dugal ndax man sama valise laay def lépp nangul na ma lépp lañ ma nangul ci aéroport Dakar à plus forte raison que fii waaw kooku moom c'est bien à savoir. ñu bàyyi ko xel rek balaa ñoo dem mooy ku yor parfum bu toll ci yenn grammes yi du dugg ci sa valise boobu sac à main bi ngay téye maanaam bu weesoo yow yi nga filmé ba pare lu jëm ci ndox lu jëm ci parfum yu toll noonu du dugg defe naa loolu wax nañ ko depuis Sénégal dañ koy répété wala ah non amul problème yi ñu filmé amul problème yi ñu filmé weñ ak parfum lu ci nekk yooyu xëy na zam-zam lañ doon wax butéel yi bu ci nekkee du dem butéelu zam-zam yi te defe naa yooyu ren sax sa joxuñ ñu ko ci hôtel bi dañ ñu ko daan jox at yi yëpp donte daan nañ yóbbaale man daan naa ci yóbbaale ay quelque bu toll xëy na ci yenn yi lañ daan tere waaye daal jàppal ne sa saak bi ngay téye 10 kilos lay toll te nag boo yóbboo 15 kilos foofu du dem te duñ la wax ne fayal bokkul ak Air France boo jël wala Turquie wala nangam nga ëppale ñu ne da ngay fay bii Air Sénégal ëppale dindi la da nga koy dindi lu dul nag man nga fekk ñenn ñu ne da ngay fay mais loolu du ma ko digal kenn ndax année yi 2019 laa rappelé wu ñu defoon loolu am ñu ëppale woon 2019 ñu ne leen fay leen te loolu juróoloon na jafe-jafe boo xam ne am na ci ujaaj yoo xam ne weccet ba ma yoroon ñu ngi ma yoral bor boobu ba tey ndax jaaxle rek te amoo noo def li nga yor ci weccet yëpp nga jël ko jox leen ndax dañ leen fayloo te bëgguñoo dindi seen bagage yi di ko sànni te benn kilo bu nekk liñ lay fayloo mën na mat ay lan. après ñu wàññi ko ba defal ñu ko 7000 et quelques. ci benn kilo bu ne. kilo bu ëpp moom ñoom ñooy seet lu leen neex ñu taxé la ko léegi xëy na mën naa gën a wàññeeku waaye daal ñu éviter ko rek ba yow booy dem utal sa néeg wala nga àbb ku am yi ñuy peesee nga xam ne lii 10 kilos la yam li ngay gàddu sax dañ ne sa li ngay wékkoo sax moo li ngay gàddu yëpp moo war a tolloo 10 kilos yi li ngay wékkoo saak bi ngay wékkoo su amee bagage bu dul ordinateur nga def ko ci saak bi ngay wékkoo da nga koy boole mu tolloog saak bi ngay téye mu nekk 10 kilos yi xëy na dina am yenn airline dinañ xaw a maye tuuti mais boo duggoon bu mel ne Air France moom benn genn wàllu kilo sax duñu la ko may bu ëppee saak boobu dañ koy peser te mën nga dem ci aéroport bu fekk ñu teg fa disposition yooyu léeg-léeg nga ñëw ci aéroport fekk duñ ko fa teg mais léeg-léeg nga ñëw fekk ñu teg ko boo ñëwee dañ naan la sa 10 kilo bi tegal nga teg nii 10 kilo bi ñu xool su ëppee benn kilo ñu fay loola wala ñu ne la dindi kon bagage yi nga xam ne bu weesoo yi dem yi ñuy téye soo jëndee yi ngay jënd ba noppi gis nga parfum wala loo bëgg a dolli ah soo daaleel sa 10 kilo rek te 10 kilo bariwul de. waaw su ko defee bu weesoo loolu mooy boo demee defi tawaaf ba ñëw toog sa hôtel jeex na xaar sa bus yi nag ak dem gi nag comme niñ ko waxee muntazam ak ñun ujaaj yëpp ñoo ci bokk at mooy ren organisation bi dafa pëccëxoo ni ngeen ko gisee ñu dund ko bañ tàmbalee ba tey moom dañ naan yàlla ñu dem ak jàmm rek. gouvernement am na 2 vols yu demagul voyagistes yi am nañ 3 vols yu demagul on ne sait pas yàlla rek a xam. waaw kay loolu it baax na ñu xamaale. ni ñu ko defee bi maa ngi àkki ji woon délégué. délégué tant que neen la génnee ci réunion bi di ma ñaan yàq. ma ne que 2 jours yi ñu fiy def du ma jox ujaaj ndox du ma ko jox lekk du ma ko jox naan seen responsabilité la. te maa ngi woo léegi télé yi ma woo Mansour Diop nekk damay def point de presse fii si Màkk dañoo woo Demba Taw pour mu ñëw ñaan ma njëkk ndax xam nañ ne moo mun ci man dara ñu ne délégué woo Demba Taw ne ko dimbali ñu rek maire baa ngi fi Demba Taw fa mu demoon daf ko wacc jël taxi ñëw ne ma point de presse bu fi am man que fii laay defee point de presse tax tàmm naa ko ca Sénégal man lu ngeen ma def damay fayu lii nag mënuñu ci daal léegi comme vol gouvernement moo demoon ñaan naa ko nag sama nit la nee na ma dinañ dem suba xamuñu ci nañ tënku ci lool rek. waaw moom daal lañ tënku ci toog di xaar ak bañ a yàkkamti comme niñ ko dundee état bi yëpp
yéex a dem gi ak ñoo mujj dem gi du suñ coobare de dañoo dugg ren ci li ñu dugal lu tudd regroupement loolu nee naa beneen liggéey la laajaat ci ñoom Adja Walimata ñii buñ demee Sénégal ñu liggéeyaat ko bañ regroupement 1200 personnes yi indil nañu jafe-jafe yoo xam man mi nekkoon ci këru organisation ci diggante lekk yi man maa mën a wax lan mooy bonaayu regroupement yéen tamit ngeen dund ko yéen ñëpp toog ñu ne yéen ñëpp génn leen yéen ñëpp ngeen génn ñu taxawloo leen ci naaj bi xëy nañ ñu munta sa man maa jël responsabilité na kenn bu mu génn maanaam ñi jàpp ne mun na dañoo toog ba ñëpp dem su ma leen bàyyi woon ngeen génn defe naa da ngeen mujj dal sama kaw dama génn gis situation bi ni mu bindoo ay mag di taxaw bay xëm Adja Nduuram yi maa ngi ko fekk ci bunt bi daanaka demoon na ba ëtti fëw ba dañ ko mujj jëlaat rawale ko te voyagiste la dañ ko mujj rawale jël ko dugalaat ko ci kër fi mu toog ci bunt bi noonu dafa jafandu sama kaw téye ndax yàgg gum yàgg te mi ngi toogoon moom mi ngi toog ci kiyam nii la toog mais am na loo xam ne nii tàngoor woowu noonu man su ma ci taxawee sama digg bopp bi laa yéeg tàngoor léegi nga génne nit ñi xaramay ni ñëpp génn ñëw taxaw léegi biis yi amul coordination amul organisation organisation boo xam ne nii at yi passé yëpp dañ ko amoon ñu ngi war a ñëw Nuuru Salaax xam nañ ne muntazam ñoo ñëw Nuuru Salaax suñ biis muntazam la day ñëw ñu ne biisu muntazam yi jëm Nuuru Salaax ñun ñu soog di génn ne muntazam Nuuru Salaax mais ren Ahmadou xoolal dafa mun na dañoo mujj bi mu sonnee ci taxawaay bi ñu ne ko léegi da ngay dugg ci sa biis ci biis bii mu ñëw muntazam première mu ñëw ci hôtel bi ndax ay agence yu bari ñoo fi nekk su ñëwee bañ wàccee ujaaj yi yow nga àndaat ak biis bi dellu mun na léegi mu àndaat ak biis bi Ahmadou ñëw dellu si mun na bi mu ñëwee ba yegg si ci biir biis bi am ñenn ñu yéeg ne ko non il faut nga bàyyi yeneen ujaaj yi bokk ak seen ujaaj te man suñ nee naa leen suñ benn ujaaj taxawaroon foofu ñu ngi toogoon ci biir ñu leen di xaar biñ demee ba ne ma Ahmadou bi ma wooyee ne bis baa ngi jege si ci laa leen woo ñenn ñi ne leen génn leen bi ñu génnee ñu taxawloo ñu fa fekk génnloo nañ ñeneen ñoom it ñu taxaw ca wetu bis ba coow li ne kur ñu ne léegi dañuy def 50-50 man leen non ñu ne non Oustaz da ngay comprendre ñun ñëpp ñoo bokk benn hôtel bu ñu jëm ma ne ko comprendre moo tax yéen gisu leen fi benn ujaaju muntazam suñuy ujaaj ñi nga am discipline biñ ne leen dem leen ngeen toog dañu toog nekkuñ fi di buuxante defuñu leen yéen ngeen xaarloo ñu pour biis bi dem Màkka dellu si ñun ñu toog muñ ko di ko xaar léegi biis bi nee ngeen ñu buñ ñëwee suñ ujaaj ñoo ciy dugg da ngeen di bàyyi ñu dugg ci ujaaj yi nekkoon foofu taxaw lu ne yekk nañu am na ñu ko xam ne bi mu dajeeg man fii ci escalier yi dafa sëgg waaw da nga ñëw jël sa ujaaj yi bëgg leen dugal nangam yuuxu am na ñenn ñoo xam ne sax gis nañ ko defe naa li nga woon taxaw ci jigéen ñi ma mujj ne leen yéen responsable yi bu leen ñu jaxasee ak ujaaj yi tamit nag ñoo bokk liggéey bi li ngeen su ngeen ñëwee wax ñu li ngeen ñu wax ba ñun ñu génnee suñu ujaaj ñu taxaw léegi ngeen taxaw génne yeneen i ujaaj mais yéen ak ñu bëgg a jaxase yéen bu ngeen ñu waxoon toog leen ñun dañuy toog nañ nekk ñi mujj dem waaye yéen a ñu wax ne dugg leen ci biis bi bu demee ngeen ñëw àndaat ak moom seen ujaaj dugg si waaye xoolal organisation bu baaxul moo indi lu mel noonu yëpp léegi nan lañ mujj def dugg ba mu daanaka ci digg ba ñu ne léegi nag dañ ñuy may Oustaz ñu feccali ak suñuy ujaaj nooy def damay joxe exemple boobu rek pour ngeen xam ne même Médine même chose la Médine am na ñu ne ma 7 heures ci suba 7 heures ci suba lañ leen wàccloo ñu waroon a départ ay 8 heures 9 heures fa lañ toog ba timis xam nga ñun 14 heures lañ wàcc ak tardement yoo xam ne ñoom ñii Adja Walimata xam nañ ñi doon ñëw tardement yi ñu am ci seeni vol ak li ñu perte Médine ci hôtel ay millions yi millions la voyagiste yi perte Médine ndax boo fayee hôtel juróomi fan ñu jëlal la sa ñett fan yegg si wuñu sa ujaaj bi day ñëw patam am na ñoo xam ne gis ngeen leen bi ñu nekkee Médine da ngay wàcc tey suba ñu ne la kullu ziar ngoon nga wala boo xëyaate ñu ne la acca màkk léegi nag loolu noonu la organisation boobu nga xam ne nii man dama jàpp ne commission bi dañoo toll ci jàng dañuy jàng dañoo ñëw ñu bees ñi di jàng aj gi seen aju jàng la loolu mooy réalité bi wax nañ tamit changé nañ ñeneen ñu leen di defal yeneen i service ñooñu tamit dama jàpp ne ba tey dañuy jàng ndax ren li gën a essuyer transport
transport dañu am problème mu bus yu mat am problème organisation ci transport boo Màkka bi ñu dalee aj ba léegi expérience bi ñu am mooy dañu organiser wu façon boo xam ne dafa jéggi dayo gis nga sa bus bi lay jëlee fii nii numéro bi ñu ci def boo demee sa tànt sa mun na fi mu lay wàccee même numéro bi nga fay fekk bus bi la jëlee koo mun na boo demee Arafa même numéro bi la lay wàccee nga jógee Arafa nga ñëw mun na même numéro bi la lay wàccee Musdalifa kon loolu moo indi woon Sénégal fi ñuy dajee yëpp Musdalifa ñëpp ñooy bokk daje même boo bokk la ñi nga àndal bus di ngeen gisewaat ndax yéen ñëpp yéen a bokk benn zone bi mais xoolal ñun ren bi ñu yegg Musdalifa daanaka yeneen nationalité lañ fekk mu fees ñun bokk nañ ci ñi njëkk a yegg mu wàcc naan ana Sénégalais lum jur mooy ujaaj yu mun tasam yëpp gis ngeen ni ñu tasee woon yow nga nekk 4 ujaaj bi wala na la maa ngi 200 nangam première fois ñuy dund expérience bu bunu lan la jur mooy ñu yéex a jógee Musdalifa problème boobu noonu nag mooy problème mu ñàkk organisation ci transport ren laa mos a gis ujaaj bu wàcc ñu jox ko ay passeport mu téye ren laa ko njëkk a dugg dund jaaj waaw ñun bi ñu wàccee fii seen passeport yi man mii lañ ko jox sëfoor bi nee na xamul lu mu koy def jébbal nag amatam ñu man 1985 ba may aji ba tey musuma laal passeport ñun dañu bàyyi suñu passeport ba ñu génne midi ma woo waa ji pour jox ko parce que dama ànd ak ñi nga xam ne dama leen jëloon pour ñu ñëw jiitu si leen pour mun a doxal affaire bi def fi 4 jours avant ngeen di ñëw mais coono googu lañ jànkoonteel tëj nañu biir sama buntu hôtel bi ma wàcc ndax man yor naa kayit bi yu may génne mais ñeneen ñi ñëw ñi leen indi yoruñu kayit bu leen di génne meli ñu ñëw ñu ne ma xalima ñaata ngeen ma ne ko 7 lañu 7 bi ñu doon mu ne ma ñi ci 10 bi ma ne ko xaw ma leen sénégalais lañ ma ne ko xam naa leen que sénégalais lañ mais indiwuma leen ñu laaj leen kayit gi valable bi ñu ñëwee ci suba ba guddi laajal ñii ñu ngi ci biir ñu ngi ci buntu hôtel bi ministère age ñëw na interview ma ñëpp ñëw nañu matab bi ñëw na ma ne leen indiwuma leen man sama këyit 7 personnes la indi fa lañ leen wàcc ba ki leen indi dafa dem luye ji hôtel ndax dugg hôtelam jotagul fii bu sa dugg hôtel jotul doo dugg mais boo waree ñëw te ñëwoo da nga koy perte moo dal sénégalais yi te loolu fatu gouvernement bi la ñoo échec total échec daaw échec ren qu'on se dise la vérité loolu moom mooy li am ndax loo xam ne yow yaa ngi koy dund pendant 40 quelques années te musul am su amee fatu gouvernement la te man prévenir naa leen ndax am na ñu ma ci xam ñu si doon samay mbokk ci ministère yi woo naa leen wax leen ne échec dina am mu ngi jëkk a amee ci zone 5 bi fi ñu yóbbu dépositoire yu mbalit la loolu nit ku yegg war nga mun a jël sa téléphone wax ko ci ndaxte voyagiste lañu dañuy wax waaye pèlerin yi dañoo war a wax ndax lii ñu teg du yoon ndax gouvernement bi moo nee naa délégué ñee ngi taxaw Matar yaa ngi taxaw ma ne ko délégué je vous respecte trop mais li ngeen di def teguwul ci yoon li tax mooy mu ne ma ajaawuli mata sax dama laa gëj a gis ma ne ko d'accord merci mais li ñuy def naan añ Mali di togg añ di indi seeni añ Minam Guinée di togg añ di indi Côte d'Ivoire di togg añ di indi nous les Sénégalais vous acceptez que ñun ñu bañ a togg añ indi ko tegu leen te fen ngeen ñuy jaay lii à 1 million man de d'accord naa pour fay 1 million 200 pour le pèlerin mais may leen ma togg indi sama ujaaj man loolu lu ma ñaan la pour ngeen may ñu ko su ngeen ko munee ndax yéen a ko war a dox ndax da ngeen ñuy jaay ay vaccin pour tout le monde mais 3/4 bi du ñu vacciné ndax mënuloo vaccin boo xam ne 10 ans lay def ñu bëgg la ko chaque année ñu jaay la ko sa quota complet ngeen empoché ko ngeen imposé ñu 70 000 pour le pèlerin pour les 25 000 c'est 70 000 francs ku ci bëgg nag mun nañ leen dugalal logiciel bi ngeen lire ko ñun ñuy dépassé 70 000 c'est 300 et quelques rials ñun ñuy dépassé 1440 rials pour le pèlerin pour le marché te ñun business plan boobu bu ñu ko bindee dañ koy yónnee délégation pour ñu approuver ko xam lu nekk li ngay defal ujaaj bi lan la valise yi dañ ma ko tere chaque année ñu tere ma ko chaque année ma def ko
nga ma damay def de trop c'est pas normal nangam na mais chaque année ñu tere ma ko chaque année ma def ko lekk gi dama signé reconnaissance comme quoi ministère âge ak fii comme quoi bu lu jot ujaaj bi ci lekk gi je suis responsable à ce que yow ministère âge nga dagg sama quota moom laa def pour samay ujaaj nit ñëpp restaurant bi mën na couvrir 400 et quelques personnes c'est pas possible ñu di leen jox ay supp ak bouillie de pomme de terre ak ay rago yoo xam ne ujaaj bi palaat bu day nii lañ ko koy defal portion yooyu ñuy def laax yi léegi ci Sénégal mooy lekk ujaaj fii moom la ujaaj moom la ñuy sant ñun ñu ngi joxe lekk sax mais am na ñuy kaas ci lekk ji ñu di ci jéggalu tamit ndax jéggaloo ñu war mais man ay 2 heures du matin laay ñibbi si fii pour jëndi li ujaaj bii lekk 2 heures du matin daf may fekk fii dinaa arrêté dox mënuma dox dañuy mën naa taxaw ñeenti yoon juróomi yoon ci yoon bi su ma doxee sama chaise laay yor man mënuma dox sama docteur a ngi sama chirurgien ngi moom il sait de quoi je souffre moom bii toog mooy sama chirurgien moo may opéré toujours gu jot mais li may def dama koy def ndax ujaaj bi defuma ko pour ujaaj bi sax sama bopp laa koy def ndax suñu kër fa la ñuy boofalee Serigne de Dakar te ñetti bool yi la ñuy teg añ bés bu yàlla sàkk moom la sama baay di joxe dépense ba muy dee ñu di ko dund loolu la ñu xam kon ñun loolu ci loolu la ñuy wéy ci la ñuy wéy nee naa leen nag man mënu leen ma tere joxe lekk bi su ngeen ma ko teree rek dinaa seet autre moyen beneen moyen di leen jéggalu bu baax nag di jéggalu ñëpp ci lekk gi waaw di leen ñaanal yàlla seen addition waaw ñaanal nañ leen bu baax nag. am na solo jéggalu ngay am na solo kàddu yooyu day complété rek am na ci loo xam ne bu ñu demoon ba jeexal moo ci gën a mën a ñëwaat sax mais yooyu boo gisee ñu koy wax maanaam léegi damay bëgg lépp luy jur nit mën a xalaat lu ko bàkkaarloo mu jot information dana ko dindi. loolu c'est important. ndax am na loo xam ne nii nit ki du ko xam ci ginnaawam la nekk maanaam moom nekkul ci kanam day baax nag nga teg ko ci kanamam moom mu lire après moom dana comprendre li xew moo tax tout le temps may wax naan il faut organisation avec communication ñaar yooyu de c'est important tey bu ñu leen waxul tardement yi ci bus yi tey mën nañ toogaat loolu gaaraat na su boobaa dana am ñu woowaat Ahmadou wala man wala oustaz fu mbiri toll te yow jotoo woon information ko dafa am problème bu rëy bu am ci transport ci organisation ren tey nii ñu ngi def nii mun na dem ba mun na ñu naan la dellusiwaatal ak bus loolu mosula passeport yi nga ñëw ba fii xoolal diggante bi ñu taxaw fii nekkul dañu doon contrôler passeport ndaw si rek de waaye mu taw yi maanaam ci ñi ñu waroon a teeru si fii takkal na sunu lii kenn nekk fi woon lii ñaata fan ngeen fi def soog di ko takk man ba ma dalee ñëw aj ak léegi mosuma wàcc te takkaluñ ma nii ah waaw yow xëy na nag ci xëy ah waaw yéen a ñëwatul sa ñëwul sa néeg ba nag dina ñëwul kon ca néeg ba néeg bi kay wax nañ ko ca groupe ba wax nañ ko bi ñuy def tour nekk képp ku amul bracelet ñëwal ci Ahmadou li des waaye mat na moom macha allah sant yàlla bracelet yi moom ci suñ loxo la mujj te yooyu yëpp gis nga mooy jafe-jafe yooyu noonu maanaam ujaaj bu ñëw màkk te lii amoo ko ba ngay ñibbi lu indi loolu mooy yow balaa nga doon wàcc seen mu tawif bi nga xam ne burhaan ñoo yor loolu ñoom seen éléments yi mi ngi fii ci hôtel yow doo wàcc bis bi donte dañ la fiy téye 1 heure de temps nañ la fi téye gaa waaye nag booy wàcc sant yàlla gannaaw amoo ci gannaaw maa ngi jaxase sax wax yi ah waaw sant yàlla maa ngi doon wax ne bis bi même bu ñu la téye 1 heure de temps bala nga wàcc dana am ay ndaw yu ñëw dugg ci biir oto bi fa lañ lay fekk ñoom ñoo lay takkal lii man mosuma xam nit ñi takkee lii ren laa ko xam da ngay jël fii bët dugal mosuma ko takkal ujaaj defe naa ren yéen ñi ci bari bi may servir ataaya bi maa leen ko takkal ndax lan gannaaw bu ñu fi defee ay fan lañ ñu ko soog di indil léegi nag xaar bi ñu xaar fii lu yàgg ñu ne dañuy contrôler mu taw yi fii nekkuñ fi ñu ñëw ba ci hôtel bi laajte gisuñu leen ñu ne ñu dem leen hangar maanaam ñun ñu jógewaat fii nii ak sunuy bus demaat ba ci hangar boobu ñu téye
terrain boobu ñu taxaw ci terrain ba dem wàcc ñu ne gisuñu nañ dem maktab ba bureau ba ñu dem bureau ba taxaw ñu ñëw xool yeneen ñeen Sénégal Muntazam nangam nangam waa léegi dem leen seen hôtel chauffeur bi muy jublu si fii dafa sonn gannaaw xam ne nit ñii li ñu war a def kenn defu ko ci mu jël passeport ne ma am ne ma wàcc te chauffeur bi loolu bu ko defee te jaarul yoon moom li ko ci fekk moom dàqam ak amande ko giirug dundam lu mu dul mën a fay xaj na ci waaye mu jël risque wu jël passeport yëpp jox ma ko ma ne ko anares ma ne ko du ma ko jël ndax man xam naa ñoom ni ñu sévère ci passeport yi ma ne ko du ma ko laal mu ne ma responsable baa ngi ci hôtel bi ñun dañuy dem ma ne ko gannaaw ne na ma responsable baa ngi ci hôtel bi te suñuy passeport léegi du ma ko bàyyi mu dem ak suñuy passeport ndax gisuma benn responsable ci biir kon léegi naa jël passeport yi ma wàcceeg moom passeport yi daanaka dama fay yendoog moom biñ demee ba ma woote ministère pour laaj leen lii ne leen amaguñ ko ba tey ma joxaat leen information que suñuy passeport mi ngi ak nun loolu dafa mel ni da leen tiital ci saa si matul 1 heure de temps la am ñu ñëw laaj ma récupérer passeport yi ne ma lii après dana ñëw xam nga information boobu ñu bëri ci yéen yéguñu ko baax na ngeen yëg ko pour comprendre ren mbir yi ni mu tëddee ci organisation loolu nag noonu la doxee ba ci bus yi dañoo amoon élément yu doy ñoom ñooy ñëw njëkk a ñëw ci hôtel bi bu ñu waree dem mun yeneen Muntazam d'accord ñu ñooy seen Mutawif ñooy lii jël information yëpp coordonné waa mun na bis baa ngi départ ñoom ñooy toog ci biir bis bi di wax ak chauffeur bi comme ni ñu ko defee noonu gaa mën nañoo dem xaw a réer ci localisation beeg nangam mais teewul ñooy ànd ak yow ba ci sa buntu tànt fi nga war a wàcc ñu dugg ak yow nga dugg buñ lay jël si waat tamit même chose lay doon yow da ngay génn boo gisee numéro 12 du sa numéro 14 du sa numéro 12 mooy sa numéro yi nii lañ doon taxawee bopp ba bopp fa lu mat presque 10 bus ñooy taxawandoo bu dee hôtel bi nombre bi ñu fi ñëw 10 bus moo leen di yóbbu 10 bus yëpp dañuy ñëw taxaw daanaka nga xam ne bu ñu ne Moubarak bi ñu nekk ci regroupement Moubarak bu ñu génnee seen bus yëpp disponible loolu mooy transport bi nga xam ne nii moom lañ daan gérer at yi passé mais ren dañuy ñëw ne dañu am problème mu bii 5 bus rek a ñëw léegi nañuy def mu ne noonu xool leen nu ngeen organisé woo dañuy dem di dellu si maanaam Dakar dem dikk ren mun na dem dikk moo am ak Màkka dem dikk ki ngay comprendre ne kon ndekete ñoom sax boo sàgganoon am na bus yoo xam ne dañoo dawee Médine fajar guddi gi am yeneen ñu ñëwaat bus yu dellu si waat pour jël si nit ñi guddi gi ndax fu 20 bus war a dem ñu ne la 5 bus la ñu am léegi nag ba bu ñuy dellu Jidda ngeen bàyyi ci xel ne bu ñu dem aéroport même chose mën nañoo gaal mën nañoo wax heure bii fekk beneen heure la ñuy ñëw léegi nag du ñàkk gannaaw xam nañ ne aéroport la te heure vol la danañ jël seen responsabilité ba lu mel noonu dootu leen gaar mais yooyu yëpp nañ ko yëg ne ay information rek mais ñun tout le temps buñ bokk ci ñi nga xam ne nii dañ leen di xaar ñun lu métti métti nañuy xaarale loolu mooy li ci am solo su ko defee loolu mooy tawaaf bi buñ demee ba toll ci danañ ko fàttaliwaat ni ñu koy defee juróom-ñaari wër la dox Safa ak Marwa julli gannaaw ma xam ngeen baal ma amul Safa ak Marwa amul Safa ak Marwa amul Safa ak Marwa dañuy def juróom-ñaari tawaaf yi julli gannaaw maqaama Ibrahim jeex na incha allah heure bi ñuy dem dana fekk ñu mën a julli gannaaw maqaama Ibrahim su ko defee loolu la ñu def ñaan am na ñaan koo xam ne bu ñu kaaba gi liibaroon dëgg ñun ñëpp dañuy ñëw taf suñu dënd fi tolloog multazam ñun multazam la waaye am na multazam mooy buntu kaaba gi ak xajarul aswad diggante boobu la yeneen multazam la woon d'accord d'accord tur bi moo def multazam léegi nag diggante boobu la yeneen bi daan wéer mbaggam sallallahu alayhi wa sallam teg ci ñaari loxoom ak jëm di ñaan yàlla borom bi tabaaraka wa taala ngir tàggoo ko kaaba gi boo koy tàggu dañu bëgg nga tàggu ko comme kuy tàggu nit ku am yëg-yëg mooy doo ko tàggu wane ginnaaw rek di dem mais da nga koy wane ginnaaw ba noppi léegi nga gestuwaat ko xool ko di gestu di ko xool di dem di gestu di ko xool ba dootoo ko gisati waaw tàggu boobu lañ bëgg nga tàggatoo ko moom déedéet yére normal bu ñuy wër kaaba gi amul sa bu ñuy tàggu amul sol armal kay léegi ba déwénateeg jàmm xanaa ñi def umra incha allah yal na yàlla nangul ñu aywa léegi mën nañ jublu ci
joxe yi buñ koy joxe nag waaw waaw léegi ci yii la ñuy intervenir diplôme yi kuñ ko jox boo bëggee intervenir dañ lay bàyyi nga intervenir doonte 2 minutes la incha allah mu ànd ak lii ku ci amul kàddu yi tamit boo mën nga ko jot noonu rek noonu la ñuy jox dugalee intervention yi comme li mu bëgg a wax nii am na ñu bëri yoo xam ne am na lu ñu bëgg a wax ci lu jëm ci aj gi bi mu doolee tey ci munta sama remercier mbokk yooyu nuyoo nangam lépp ci biir diplôme yi lay dugg incha allah yàlla yàlla defal ñu sutura defal leen ko ñu ngi delluwaat di jéggalu àq yi nu yëg ak yi nu yëgul sëriñ Maodo si da baax laa mos a dégg ci waxtaanam yi boobu ñu nga ca daara ja am na waxtaan yu ñu daan teg Walfadjri ñu ko daan tuddee suukaru koor mu ne Alaaji Abdu daan na wax ne boo duggee ci oto bay wàcc sax ñi nga bokkal oto bi ne leen baal leen ma àq ndax àq dafa sew mën nga bokk ak ñi nga bokkal oto sax laataa ngay wàcc am àq bu dox seen diggante te doo ko yëg mu ne kon boo bokkee nit oto bay wàcc sax ne ko baal ma àq ñu ne tamit ñi ngi baalu ñëpp àq ci àq yi nu yëg ak àq yi nu yëgul rawatina léeg-léeg ñu toll ci moment yoo xam ne moment rigueur lay laaj moment yoo xam ne day mel ne dañuy yuuxu nit wala fekk nangam yu fekk du yooyu yëpp rawatina nag période sànni jamra yi léegi naa ci waxee waxin woo xam ne loolu lay laaj ndax boo ko deful dafa mel ne seytaane foofu dafay asir nit ñi dañuy ñëw mel ne lu xabtalu tàqali ko seen sago duñ gis lu dul sànni foofu nag damay yuuxu ci kaw bu kenn sànni nangam pour rek bëgg ñu jege ndax bañ rek ñu sànni fekk benn xeer wadd na ci suuf mooy question moom ma dugaloon ci groupe bi sànni jamra fekk am na xeer bu duggul benn xeer boo yëg ne dugg rek dana waral nga wooral ko 3 fan wala nga rey gàtt wala nga sarax juróom benn miski benn xeer rek moo tax nag tout le temps bu ñu gisee yow ngay sànni jamra yow nga yëg ne am na ñu lay sànni ay xeer te ñooñu ay ujaaj lañ say ujaaj yoo bëgg loolu dal leen li ngay bëgg mooy sa ujaaj yëpp nga defal leen loo xam ne bu ñuy sànni da leen di wóor ne dugg na ci biir moo tax bi ñuy ñëw tout le temps ku bëgg a kii mën a la duggaata maanaam docteur sa dama jàpp ci moom bi ne ko docteur ñëwal mu ne ma oustaz bi baax na ma ne ko ñëwal waaw léegi pour ñun ñëpp ñu wiiri beneen côté bi nga xam ne dana disponible yooyu yëpp nag léeg-léeg nga waxee ko waxin woo xam ne du yell nga wax ko kilifa yooyu yëpp ñu ngi ciy jéggalu waaye lépp bëgg mu jag rek yàlla nangul ñu lépp yàlla barkeel allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam